سيدنا محمد بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. bokk jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri yéen ñëpp ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di boole di juróomi baat yi ngeen miin muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellu si waat ci kartanal yàlla fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo am bët bu set ci waxtu wi ñu ngi ci daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay yi dem ci daaraay suñu maam alxaaji Jëbuka ca Casamance tànn fa benn ndongo ci daaraay tayam yi bu ñuy tuddee Xaadim Juuf mu war ñoo dalil ayaat yi ñu fas yéene firi bisimilah sëñ Xaadim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مصارق الأرض ومغارب التي فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وما كانوا يعرشون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين وإذ أنجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم صدق الله العظيم. تبارك الله jërëjëf Xaadim Juuf yal na yàlla wàccee barkeb alquran ci sa kaw wàccee ko ci say waajur wàccee ko ci sëriñ daara bi sonne ayaat yi ba mu nekk ci sa dënn bi aay yi nag dafay jeexal ak Firawna gannaaw bi yàlla rëddee juróom-ñetti rëdd mu far ko rëdd bu ñëw mu effacé moom mii nag la yàlla fas yéene effacé ko. Firawna ku yéeme la fi mu déparé fu suufe la waaye fi mu daanu tamit fu suufe la. Firawna cosaanam Iran la iranien la
ci dëkk ba ñu tuddee Isfahan ba màggee mu dawee fa ngir bor yu bëri dem Saam muy Syrie defi moodu mbir yi doxut mu bàyyee ko fa jëm Égypte Misra bi mu demee ba doon jaay xaal di yenu xaal bu yenoo xaal nga fal ko benn dërëm mu jigi loolu xaw a dox mu ci benn kër bu mag def ci xaal yu bëri jëm ak moom marché ba di jaay benn xaal bu ne dërëm romb juute ya ak homme bi tene ya kenn ku ci nekk rek di jël xaal ba mu yegg ak marché ba loolu xaw a dox mu jënd benn sérieux bu mag def ci xaal yu bëri jëm ak moom marché ba di jaay benn xaal bu ne dërëm romb juute ya homme bi tene ya kenn ku ci nekk rek di jël xaal ba mu yegg ak marché ba daal benn xaal rek a ci des mu ne xaal dogu léegi nag ci la des pexe dem ca armeel ya nekk Misra ca Qahira fexe ba ut benn tenue militaire rek ut ab kabam kuy ñëw di suul néew mu ne man la fi état bi teg da ngay fay juróomi dërëm kon déparé na ci juróomi dërëm ba daanu déparé na ci dërëm ba daanu ci juróomi dërëm kon mu ngi yokkute loolu la nekk diire ñetti weer dajale ci alal ju bëri yàlla nag fi mu toñee gàllaajam am koo xam ne benn homme de loi bu génn àdduna ñu koy denc bañ ñëwee mu ne da ngeen di joxe juróomi dërëm nag kooku ne ko yow an sa karsa muy nakki mu yóbbu ko police ñu jàllale ko ci procureur ne moom ba da koo denc dina ci wax président ne kay moom nañu ne ko indi rek indi leen ma kii kay moom xam naa ne kii bi mu am jaaxal na ma foog mu ñëw ba mu ñëwee nag ba jàkkaarloog président mu laaj ko waaw yow lu la xiir ci lii mu ne ko damaa bëggoon a daje yow rek moo tax may def lii te xam naa ni njaaxum gi ku ko def foog dana daje président bu ma dajee yow man laa xamal ne sa gaa yi nga teg liggéeyuñ dara benn ministre liggéeyul gouverneur yi liggéeyuñ rawatina maire yi xam ngeen ne fekkoon ne ministre de l'intérieur defoon na liggéeyee ma nekk ci dëkk bi ci capital bi ak maire bi di fayee ko juróomi dërëm ci par néew ak lii dee par bis ñetti weer ma ciy liggéey kenn xamu ko defuñ seen liggéey mu ne ko def lii rek bëggoon laa wax loolu rek te aw ma fu ma la mën a gisee moo tax ma def lii xaalis bi ma ci dajale woon nag mu ngi nii ay millions la soxlu ma ci benn dërëm lépp a ngi nii confiance dañ koy jënd mu xamal buur ba ne ko nag boo ma falee danaa la mën a jàppale ci sa liggéey bi ndax xam naa ne am nga yéene mais ñi la encadré baaxul encadrement bi baaxul ñu ngi lay indil ay rapport rek ngay signé fekk dara baaxul ci ñu ne buur bi fal ko def ko premier ministre moom daal diir bi mu ànd ak buur bi réew mi lépp dox njàng mi dox atte yi dox économie bi dox sécurité bi dox réew mi daal sensé ba ñëpp xam ko ñëpp naan Walid ibnu Musab mii daal jàmbaar la ñii ne dafa ko di temps buur ba toog ñii ne buur baa dee population ba wateel ko jox ko réew ba mu demee nag ba toog nag door a jël nit ñi def leen ay jaam jaar fi mu jaar waxoon naa la ko rey lu mat téeméeri junney bakkan ci bani Israël ak fukk lépp ngir garder benn siris bu mu toog léegi nag yàlla war na ko juróom-ñetti rëdd yëpp mu effacé ko léegi nag dafa war a génn nag yàlla war koo effacé moom ci boppam lu ko fi yàlla jëlee mooy yonentu yàlla Muusaa la yàlla wax yu ne ko waxal sa waa gaay yëpp di banu Israël bu kenn fanaan ci dëkk bi bu guddi ga tey génn leen Muusaa jàllale information bi ci mbooleem banu Israël wax leen ni bu ngeen ni génn nag bu leen fay seen làmp yi bàyyi leen ko muy fanaanoo tàkk bañ foog ne yéen a ngi ci biir seen néeg yi fekk na ñoom dañoo amoon xew wu rëy ñu àbbu ay takkaay ci famille Firawna bi di Xibt ndax banu Israël amuñ dara
ku ci bëgg sañse da ngay abbi takkaay da ngay abbi ay yére ci famille Firawna bi ku ci bëgg ay takkaay da ngay dem abbi foofa ñooñu abal leen takkaay ñi génn ca xewa rek Moussa ne bu leen fi fanaan bàyyi leen seen lamp yi ñi fanaanoo tàkk képp ku am doom donte doom bi juddu wut ci yoon la waaye ci yow la soqee ko bu ko fi bàyyi waajal ko mu ànd ak ñun dem am leen waxee loolu guddi googa Jibril sama borom jox ko digal mbooleem ku bokk ci famille Firawna ba rek mu rey fa ab jànq kër yépp ku xëy rek fekk sa jànq dee ñu yittewoo nag di leen denc ci suba gi ba muy naaj ci la ñuy door a yëg ne ndeke daal banu Israël kenn desatut ci dëkk bi ñëpp génn nañ ñu wax ko Firawna woote ñu takk seeni fas Firawna war ak Haaruna ñu ngi dem pour dàq ji leen fekk yonentu yàlla Muusa ba muy dem di génn mat nañ $700 junne ak $200 junne ñoo ko toppoon xoolal yàlla ni mu mënee barkeel yonentu yàlla Yuusufa moo dugaloon banu Israël ci Égypte jamono ja muy nekk président wu Égypte fi yonentu yàlla Yuusufa demee génnee àdduna ak fi yonentu yàlla Muusa ñëwee diggante bi 400 at la te yonentu yàlla Yuusufa ba muy dugal mbokkam ya ca Misra 200 nit lañu woon ak ñaar 70 personnes rek lañu woon ci diirëb 4 siècle yi xoolal li ci Firawna rey xoolal li ci yàlla rey terewut seen lim bi mat lim bu toll nii $700 junne ak $200 junne te sax kontaale wuñ xale yi ku am 20 at jëm suuf bokkoo ku am 20 at jëm kaw bokkoo bañ demee bay génn dañoo gëlëm yoon wuñ jël duñ mën a dem magi banu Israël wax Muusa ne ko déggoon nañ ci suñuy baay ñu dégg ci seeni maam ñu ne yonentu yàlla Yuusufa moo waxoon ne bis bu ngeen demee bay génn Misra yéen waa Israël ñu ne yi na ngeen ma génnee waale bu leen ma fi bàyyi yonentu yàlla Muusa dajale leen kan moo xam fan la armeelam nekk mel na màgget mu deseetul tànk deseetul sax presque bët moo ko wax ne ko man maa xam fi ñu denc yonentu yàlla Yuusufa mais bala ma la koo wan danga may jox ñaari garante bu njëkk bi mooy naa ànd ak yow bu ma fi bàyyi deuxième garante bi mooy su ma dee naa dëkk ak yow benn aljana mu ne ko taxawal ma laaj yàlla mu laaj yàlla sama borom ne ko d'accord na mu ne d'accord na yonentu yàlla Muusa garante ko mu door a ànd ak ñoom wan leen fi ñu denc yonentu yàlla Yuusufa ma ngi ca niilu Misra mu ne leen armeelam bi léegi géej gi moo ko nangu ba ñu demee ñi mu wan leen ko ñu gas fekk ñu ngi ko suulaale ak benn taabut dara yàqu ci yaramam yi bañ ko jëlee moo tax ñi mën a xam ban yoon la ñuy jaar ba mën a génn ca dëkk ba ñu départ rek dëgmal baxru Xalsum ab dëkk la bu nekk diggante Misra ak Makka Firawna léegi nag topp na yonentu yàlla Muusa dàqe leen mbooloo Muusa mi wax naa la ko ci lim Firawna moom mat na 1,2 million mu xeeb mbooloo Muusa ma ngay wax ne inna haulaai la shirzimatun qalilun ñii kan mbooloo su tuuti lañ ba ñu demee nag léegi yonentu yàlla Muusa moo nekk ca kanam Haaruna nekk ca gannaaw Haaruna ak ca gannaaw ñu ngay saalit di wax Muusa ne ko inna la mudrakuuna danañ ñu jot de yonentu yàlla Muusa ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdini dem nañ ba sës ca géej ga sama borom ne ko yat woowa Suayb bu joxoon la dóoraat ko ci géej gi rek mu dóor ko mu nekk 10 yoon ak ñaar ñu jaar ca dañ demee ba soldaar yi Muusa yi ki mujj duggoon génn na mbooloom Firawna mi ki mujjoon a dugg na yàlla boole yoon ya mu soppeeku géej mu nekk day di seen bàmmeel ba yawmal qiyaama foofa mooy suuf soo xam ne benn yoon la nekk suuf benn yoon boobu tamit la gëj a nekk suuf mooy suuf soo sa yonentu yàlla Muusa traversé woon ak nitam ñoom moom lay wax ci ñi nag moo tax sama borom ne fantaqamnaa ba nga xamee ne namm nañ suñu mbugal
minhum ca ñoom dañ ko namee rek faaxaratnaakum lañ leen labal ca saafa fu ñu leen labal fi li yem ci njukkal géej ga lu tax nga labal leen mu ne bi annahum ci sababu naka ñoom kazzabu dañoo weddi bi ayatina suñ kawteef yi wa kaanoo nekkoon nañ xaafileen di way sàgganee ana wali suñ kawteef yi wa awratna doon loon nañ alqawma nit ña mooy nit yi yonentu yàlla Muusaa ya alladina mooy nit ñi nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yustad'afuuna di lompaloo na leen di leen néewal doole duñ leen donnaloo masariqal ardi penku waayu suuf si te foofa mooy Saam wa magharibaha ak sow waayu suuf muy Misra allati ba nga xam ne suuf sa nga xam ne baarak naa barkeel nañ fiihaa ca moom wa tammat mat na sëkk kalimatu rabbika doxali sa borom xusnaa ba gën a rafet ala bani israil si banu israil bi ma sabaru sababu seen ak muñ wa damar naa bombardé nañ maa lépp loo xam ne kaana nekkoon na firawnu yasna'u daan ko def wa qawmuhu ak nitam ña wa maa kaanoo ak lépp lañ nekkoon yaxrisuuna di ko yëkkati ci ay tabax lépp man yàlla màbbu naa ko jël suusa jox ko banu israil kon lii la mu yonentu yàlla Muusaa waxoon na leen muñ leen wal aqibatu lil muttaqin tey loola yàlla def na ko firawna alku na ak million yi nit ak ña ko toppoon ci ak la ca tegu ci lim ba ma waxoon la ko tey nag liñ fi bàyyi woon ci ay dee yépp yàlla jël na ko jox ko yonentu yàlla Muusaa léegi nag Muusaa jéggi na géej ga ak nitam ña dañoo jéggi rek fekk foofa aw nit ñii ci bani Amaalika lañ bokk ñii ne ci bani Kanaan lañ bokk li ca mën a am ñii ne ci bani Laxmi lañ bokk ñu fekk leen ñoom ñu ngi amee ay istati yore melow nag ci lañ ko liggéey ñu wër leen di leen jaamu boole koog di fecc ba ñu rombee ñooñu ñuy jaamu ay nag ci ay yoo xam ne istati lañ di fecc ñu te yonent yàlla Muusaa ya tamit xoolal fi yàlla jaar ak ñoom ak lim leen defal ñu ne yow Muusaa dañoo bëgg nga defal ñu yàlla yu ñuy jaamu comme ñii ni nga xam ne seen yàlla ji leen di jaamu fàtte nañ yàlla mi leen defar lii lépp Muusaa yéemu ne yéen a sànku xoolal fi yàlla jaar ak yéen alagal leen seen noon bi digg bëccëg jéggi leen jéggi seen tànk yee seen ndéegul sax ngeen di bokkaale yàlla ndax baat boobu ñuy wax ak baatu murtad la ñeen na ngeen ne déedéet du murtad dañoo réer rek dañoo bëgg a wax ne utal ñu ay yàlla yu ndaw yu ñuy jaaree di jaamu ba mën a yegg ci yàlla mu mag ma maa na'buduhum illa li yuqarribuna jooja seen maam ya waxoon loolu lañ ca namu kon dañoo def lu ñu tuddee jahlul murakkab moo gën a bon li usul moom lay usul di jàngale mooy réer ba pare te réer na ngaa réer da ngaa réer te réer na ngaa réer parce que réer nga li ñu waroon a xam mais da ngaa réer sa bopp ne da ngaa réer li ñu war a réer yow réer nga yoonu Ndakaaru te bu ñu waxee nga ne non yoon bi fii la kon yow réer nga te réer te da ngaa réer da ngaa réer moom la maam Xalifa waxoon Ibnu Maaya ba ne maanaam li ko dal min jahlihi al-murakkabi bi annahu bi sabbi saban nabi li annahu saliluhu fi tiini haqqan wa waarithun lahu fi diini mooy amma dara la foofu la commencé amma dara min jahlihi al-murakkabi bi annahu bi sabbihi saban nabi li annahu saliluhu fi tiini haqqan wa waarithun lahu fi diini usul dañuy wax ne réer ñaar la jahlul basit mooy réer rek waaye réeri foo ne ngaa réer nangu nga ne da ngaa réer ko buñ la xamalee rek nga xam moom la yonent bi di nisfu ilmi laa adri jahlul murakkab na mooy da ngaa réer te réeri ne ngaa réer moom la saa'ir ba ne wa min ajabil ashyaa'i annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri mooy xamoo te xamoo ne xamoo loolu laa gën a métti moo leen dal léegi nag moo tax yonent yàlla Muusaa wax leen loolu Sayyiduna Aliyu mos naa werante benn yahud ba ne ko yéen seen yonent bi génn àdduna dencagu leen ko sax di wuuteel kenn ku ci nekk naan ñoo war a yore xilaafa gi waa Ansaar ne ñooy nekk xilaafa gi ci ñun lay doon ci ñun lay nekk muhaajiru ne ci ñun lay ne coow la bëri ba mu ko waxee Sayyiduna Aliyu moom bi ñëpp jàngi wax dafa jàng tontu mu ne ko waaw ñun de li ñu wuutee suñu wuutee gi yépp
ma nga bàyyee ko ca lañ jëlee ci yonantu ba ixtalafna anhu liñ xuutee mooy lañ jëlee ca moom waaye yéen nag ixtalafu fiihi yéen moom ci jëmm seen yonantu bi ngeen xuutee yéen a ngi nii yàlla baaxee leen jéggi leen géej seen tànk yéen muusagul sax ngeen taxaw wax seen yonantu ba ne ko ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun yéen koy kenn gënu leen a bon yëfal ba dem nekk xamatul lu muy tontu Seydina Aliou moo tax bu nit ñi jàngi wax demal nga jàngi tontu moo tax sama borom ne wa jaawas naa jéggil nañ bi banu Israël ci banu Israël albahra géej ga fa ataw romb nañ ala qawmin ci nit yaqufuuna ñoom ña nga sax dégg nga ala asnaamin ci xiram lahum yoo xam ne ñeel na leen qaaloo ñu ne yaa Muusa yow Muusa ij'al defal lanaa ñeel ñu ilaahan yàlla ju ñuy jaamu kama lahum comme naka la ñeexalee gaa yi ñu romb alihatun ay yàlla qaala Muusa wax ngir mer ne innakum naka yéen qawmun nit ngeen yoo xam ne te jahaluna da ngeen a sànku te maa ngi leen di xamal ne inna haulaay naka gaa yi ngeen gis di xamaali xuuda yi ñii ne ci benn laxmin lañ bokk ñii daal lu ca mën a am mutabarrun waaye aji xalku la luy alku maa li nga xam ne hum ñoom fii bu nekk nañ di ko jaamu wa baatilun aji neen la luy neenu maa kaanu lañ nekkoon yaamaloon di ko def qaala Muusa ne a xayra laahi ndax ku dul yàlla abghiikum laa leen sàkkul ilaahan muy yàlla du leen jaamu wa huwa te moom yàlla moomu ngeen war a jaamu faddalakum moo leen gënal alal aalamiina seen mbindee fi jamono ji yàlla moomu xoolal fi mu jaar ak yéen wa idh najjaynaakum fàttaliku leen ba nga xam ne ñun yàlla ñoo leen musal min aali Firawna ci ñoom Firawna ya yasumuunakum ñooy naan togg su al-azaabi bi gën koy tafi mbugal di leen rey maanaam mbugal ma sax xeggoon na ci yaqtuluun daan nañ rey abnaakum seen doom yu góor yi xeggoon na ci wa yastahyiina nisaakum seen doom yu jigéen yi wa fii daalikum aji nekk la ci musal googu yàlla musal leen ci balaawun xéewal wa fii daalikum aji nekk la ci rey googu ñu leen doon rey balaawun ak nattu min rabbikum gu bàyyi ko seen borom aziimun gu màgg xoolal fi yàlla jaar ak ñoom ak li ngeen koy faye yéen a bon yëfoo te dëgër te wow xol Muusa tontu leen fii li ca tegu wa waa'adnaa Muusa 30 laylatan alquran dafa nekk ci dayoo toftale gannaaw bi leen Muusa jéggiloo géej ga ci kartanal yàlla Muusa dafa leen nag sama borom defal na ma dana ma jox téere ndax diirëb li nekk Misra di woo Firawna di woo banu Israël ak waa Qibtu amul téere bu muy sukkandiku amagul téere ba tey de mu ne nag sama borom dafa ma defal ne dana ma jox téere mais téere bi bala ma koo jox danaa dugg xalwaay fanweeri fan yoo xam ne bëccëg yaa guddi yëpp dama koy xoor te pourtant mosta xiif mosta mar cofeel ak yaakaar dafay dàq coono lépp loo sopp yaakaar gunge la ca lu coono ba rëy rëy doo ko yëg moo tax yëgul ne sax xiif na yëgul ne sax mar na te xiif ak mar ñaari bànneex lañ yoo xam ne da kàccikat lañ loolu la boroom xam-xam yi wax ñaari bànneexu kàccikat lañ boo leen fàtteloo rek fàtte leen waaye boo leen defee ci sa xel rek ñu sonal la cofeel gi mu am ci yàlla ak yàkkamtee dajeeg suñu borom ba ñu yëkkati téeréem ba jox ko mu mën koo présenté nitam ñi ñu am fuñ teg seen tànk ci lu dëgër loolu moo fees xolam bi ba ñam mëntu caa dugg ak ndox mu nekk nag fanweeri fan day woor fanweeri fan yam doon woor mooy fanweeri fanu weeru diggi mooy diggi gi sës ci tabaski mooy diggi tabaski fanweeri fan yi diggi la woor nga xam ne dafa bokk ci weer yi yàlla xormaal ñeenti weer la yàlla xormaal ci jamono jaahiliya kenn du sa xeex ngeen xamoon ko muy diggee tabaski tam xarit jett yooyu ñoo toftaloo benn ba moom dafa beddeeku ñu koy tuddee rajabul fardi dafa beddeeku walis jetti moromam ya ñeenti weer yi ñooy ñeenti weer yi gën a foor ñu koy tuddee ashurul xurum nga xam ne daanuñ ci xeex ñeenti weer yooyu benn fan boo ci xoor jaamoo ko yàlla bind la payoor ak ku xoor weer yeneen i weer yi nag bis boo ca xoor yàlla bindal la ko payoor ak ku xoor fukki fan waaye weeru diggi tabaski tam xaret ak rajabul fardi benn fan bu ne weer lay taxawee ñetti weer yooyu boo tànnee xoor samedi
woor maanaam alxames ajjuma samedi ci ku mu di doon ci ñeenti weer yi yàlla bindal la ko payoorab ku xoor juróom-ñeenti fukki xat ci ko xooral yàlla kon ashurul xurum yi weer yu foor lañ weer yu màgg lañ waaye nag rawatina fukki fan yu njëkk ci tabaski foofu moom defal yàlla yiw baax na lool mais yiw yi ñuy defal yàlla yépp defal ko yàlla ci fukki fan yu njëkk ci tabaski moo ci ëpp doole moom la yàlla wax wala yaalin ashri moom lay gëñ mooy fukki fan yooya yonent yàlla Muusaa nag woor fanweeri fan ci diggi fanweereelu fan ba gémmiñam soppeeku mu ne tey la sama xalwa ji jeex te war naa wax ak sama borom te sib naa di wax ak sama borom sama gémmiñ ji di soppeeku loolu yóbboo ko digg bëccëg ba mu socc sama borom ne ko xanaa xamoo ne xoor gi nga wooroon ba sa gémmiñ gi soppeeku xet googa moo dàq xetam miski ci man socc gi nga ko socc tey danga remplacé sa benn fan bi yeneen fukki fan moo tax mu ne wa atmamnaahaa bi ashrin fukki fan yooyu mu dolli ko ca nag mooy fukki fan yu njëkk ci tabaski bu fekkee fanweeri fanu digg ya muy ñeen fukki fan fanweeri fanam yooyu ak ñeen fukki fan yi ci la xalwa yi ngay gis juddoo xalwa dina ñëw di fanweeri fan moo doon xalwaay yonentu yàlla Muusaa ju njëkk ji ñu dolli ko yeneen fukki fan muy xalwaay ñeen fukki fan xalwaay ñeen fukki fan nag loo xam doole la moom la yonentu bi ne képp ab jaam bu sellal yàlla ci ak njaamu di lekk lu lew di wax lu baax diiram ñeen fukki fan mu fexe ba moyut ca yàlla kooku yàlla dana ballal ca xolam ba xam-xam yu foor muy jaar ca làmmiñam wa yàlla ñu ko yàlla defal moo tax xalwa ñeen fukki fan xam doole lool ñaareel bi xalwa dina ñëw nekk ñetti fan mooy xalwaa yonentu yàlla Sakariya ja suratu Maryama nettali ko allaa tukallima naasa salaasa layaalin sawiyan kooku xalwa ji juróom ñetti fan rek la su ko defee kon nag xalwaay ñeen fukki fanam yi nag jeex mu war a ànd ak juróom-ñaar fukki nit yu muy tànn ci tànnee ko xeetam wi war a dajeeg suñu borom ci place bu ñu tuddee tuuru si war a yëkkati téere bu tedd boobu di tawreet jox ko sama borom baaxe ko mu dégg kàddoom direct ci lu duwut benn waasita loolu la yombut moom la ko yàlla defal moom nga dégg yàlla ne wa kallama Allaahu Muusaa takliiman moom nga dégg alquran bi junj suratu Baqara ne tilka rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'din minhum man kallama Allaahu mooy Muusaa waaye wa rafa'a ba'dahum darajaatin mooy Sayyiduna Muhammad léegi nag mu dégg kàddu yàlla direct amul dara lu ko digale Jibril a ngi toog dend ak moom kàddu ga mu ne dafa neex ci moom ba yonentu yàlla Muusaa bi mu ñibbisee diiram ñeen fukki fan bu déggee kàddu doomu aadama rek loocu waccu bu ko comparé kàddu yàlla kàddu ga nag la ca wéene wàll yépp la ko doon ñëwee doomu aadama buy wax ak dafa côté bu mu lay ñëwee waaye yàlla buy wax ak yow côté yépp la kàddu ga di ñëwee ñaareel ba kàddu ga tamit ba mu fa ca yàlla waxee ak moom cëram yépp a ko doon dégg cëram yi yàlla buy wax ak yow sa cër yi daanul dégg sax day dégg tànk ya di dégg loxo ya dégg gannaaw gay dégg ba mu ñëwee nag mu jëlee ca taar bu ko gën a rafet xar-xaram baa ngay yanji ba mujj dafa daan ñuuru soxnaam ne ko yow bi nga jóge ko sa xalwa yi ba léegi musuma gis sa xar-xaram nu ñan fexe ba muuri ko rek gis leer ga rek daanu su jootal yàlla ne ko maa ngi ñaan yàlla def ma bu ëllëgee ma nekk sa soxna ci aljana yonentu yàlla Muusaa ne ko ci sartaat su ma génnee àdduna bu la kenn denc ci la borom xam-xam yi jëlee ne jigéen bu jëkkëram génnee àdduna keneen dencaat ko ki ko mujj a denc buñ bokkee texe kookaa koy dencaat gis naa ci téere yi borom xam-xam yi ne bu ko ñaar di denc mbaa ñett ñoom ñëpp bokku texe moom mu texe dañ koy tànnaloo ne ko sa jëkkër yi seetal ku la ci gënaloo ko xam ne ñetti jëkkër xam na ko ci gën a baax dina ñeme dépense te néewi kàddu néewi problème waaye dana ci am ñoo koo xam ne tamit moom tabaarakallaahu la ca ne kenn ñu mun koo wax léegi nag yonentu yàlla Muusaa wax ko loola
Moussa dégg kàddu suñu borom directement ci lu duhul waasita sama borom wax na ak moom téeméeri junney baat ak ñeent fukk la yàlla wax ak Moussa baat yooye nag amul xaraf amul tomb baat yooye sa jëmm ji lépp koy dégg sa cër yépp koy dégg côté bu nekk la lay ñëwee su ko defee nag Moussa sàkku ne ko sama borom dama laa bëgg gis loolu nag mu wax ko nag moom la koy nettali nii ci li mu topp moom lay wax si nii sama borom ne wa waadnaa dëxal nañ Moussa salaasina fanweer laylatan ci guddi wa waadnaa dëxal nañ Moussa salaasina mbir mi muy nekk maanaam fanweer laylatan ci guddi léegi nag fan bu mujj ba génn ñëw soppeeku mu socc wax naa la ko ñu ne ko da nga ko remplacer fukki fan moom lay wax ne wa at man naa matal nañ ko bi xasrin ci fukk muy fukki fan yu njëkk ci tabaski fa tamma mat na miqaatu rabbi dëxëlëg maanaam waxtu dëxëlëg yonent yàlla Moussa ci wax ak boromam waxtu dëxëlëg yàlla ci wax ak yonent yàlla Moussa mat na arbaina mbir mu muy nekk ñeent fukk laylatan ci guddi ba ñeent fukki fan ya matee rek la xalwa ja mat waxtu wi ko sama borom ne danaa wax ak yow mat wa qaala wax Moussa li aqi ñeel mbokkam ma ngay dénkaane kuy tukki mu sori da ngay xóor da ngay seet koo dénk koo xóolu nga dénk ko sa gannaaw ka mu xóolu li aqi mooy mbokkam ma Haaruna la tudd mu ne ko Haaruna uxlif nii xuutuma fii qawmi sama nit ñi la ma daan doxal yépp doxal ko sama gannaaw wa aslih na nga wéwénal wala tatabix bul topp mukk sabilal mufsidina yoonu yàqkat ya wala maa jaa ba nga xamee ne dikkal na Moussa li miqaat naa ñaan suñu dëxal ba wa kallama woo waxee na ko rabbu woo boromam wax ja neex ba mujj ba ne xaala Moussa ne rabbi yow sama borom arini war ma sa bopp anzur ma xool ilayka jëm ci yow xaala sama borom ne ko lan tara ni gis tuuloo ma walakin li fi nekk unzur xoolal rek ilal jabali jëm ca doj wa muy tuuru Sinaa fa in istaqara bu saxee makaanahu ca palaasam ba fa sawfa taray nii kon xam si nga maa gis waaye fala maa tajallaa ba nga xam ne feeñu na rabbuhu boromam lil jabali ñeel doj wa lu toll ni dañ dana pusa jaale woon na ko mu jël dakkal na lu mokkal wa xarra daanu na Moussa saa xam di aji xëm fala maa afaaqa ba nga xam ne xiqi na ca xëmte ga kaala la wax ne subhaanaka tudd naa sag sell tubtu man de tuub naa ci lii ma def ilayka jëm ci yow wa ana man nii awalul mu'minina maay njëlbeen nag ñi gëm ci sama xeet yi Moussa ngoog li yàlla jagleel yonent bi la bëggoon a laaj te loolu xale li yonent bi la te yàlla ne wala taqrabu maalal yatiimi moo tax yonent yàlla Moussa rajo la am rajo nag da ngay dégg waaye doo gis yonent yàlla Muhammad yàlla jagleel ko télévision ngay boole dégg ak gis te moom sax sàkkuwut ko te kii sàkku na ko moo tax yonent yàlla Muhammad ba mu defee Isra ba def Mi'raaj gis na sama borom Ibnu Abbas moo ko wax te mooy xabrul umma sayyidatuna Aysa weddi ko ne xamut waaye nag la Ibnu Abbas wax la ñuy dëggal ndax booba Aysatu presque juróom-benni at lay am jëm juróom-ñaar te booba saygut ci kër Sayyiduna Muhammad loo mën a xibaara koo xam ne juróom-benni at la am jëm juróom-ñaar mag mu toll ni Ibnu Abbas wax te yonentoon moo ko waxoon ba mu ñëw mu ne ko ŋaxal mu ŋax mu ñaan la mu ñaan taf li ko ca gémmañ mu ne yow yàlla nga ko déggaloo taawilu alquran su boobaa kooka la mu wax rek la ñuy mën a gëm moo tax kon Moussa ngoog waaye nag bëtam ya tege na ci lawhul mahfuus ndeysaanam mu gis fa ñu bind fa xéewal yu bay ñu bind ci ne am na xeet woo xam ne li danañ wàccee ci ñoom ab téere ba dañ koy mokkal Moussa ne waaye yow yàlla te nga defal ma ñuy nekk sama xeet yi parce que téere bi ñu bëgg a wax ne dañ koo wàccee ci moom kat la téere bay rëy téere ba nekkoon na safab juróom-ñaar fukki gëléem téere ba ñeenti nit dañoo ko mokkal Tawreet ñeenti nit a ko mokkal yonentu yàlla Moussa Haaruna Yuusau Kaalib ñii rek ko mokkal léegi nag ñu ne ko ñoo nga seen téere ba xale yu ndaw sax dañ koy mokkal mu xoolaat ñu ne ko xeet woowu di dañ leen jox weer woo xam ne buñ ko xooree danañ xam payoor ak ku xoor seen dund bi lépp ndax ku xoor weeru koor mu jeex am nga yoolab ku xoor fukki weer boo gungee juróom-benn weer ci sawaal am nga ku xoor xat mi yëpp ku ko taxoo nag lu sa dund bi gàtt sa dund bi yëpp xoor nga ko
ndaxte man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa fukki weer lay doon boo ca boolee juróom benn weer nag muy mat fukki weer ak ñaar moo tax gunge baax lool gunge moom bu weeru koor yu jeexee na ñëpp jéem a góorgóorlu balaa weeru sawaal wee jeex nga fexe ba woor ci juróom benni fan du sarta nag ne bu ñu waree rek nga ko cay tofal déedéet moom daal bu la neexee noppalu fukki fan bu la neexee sa noppalu fukki fan ak juróom door andi juróom benni fan yi juróom benni fan yi tamit kenn du la wax ne da nga koy taqale defee ko noo manee bu la neexee taqale bu la neexee teqale ndax yonent bi dafa noonu man saama ramadana suma atba'uhu bi sittin jooyu wax nakiraal ko moo tax fexeel ba juróom benni fan yi dugg ci weeru sawaar rek waaye bu neen bi sittati kon bu weeru koor yi bu ne soxbaan jeex na rek ñu wori di jullit korite gi ca ëllëg sa ngay door a commencé te da nga koy toftale waaye bi sittin la wax de kon noo ko mënee rek xam naa nag dana bëri ñu bëri ñu may déglu ne man daal grand combat rek laa man daal combat bu mag bi rek mais daal weeru koor daal moom comme gan la boo xam ne comme jëm ñu ne na fa du ma ko gunge du ma ko gatandu waaye gunge ko baax na lool gatandu ko baax na lool ak a xam solo mu ne ko ñooñu seen weeru koor wa dañ leen koy dundal payoor ak koor seen xat mi yëpp seen dund lépp en même temps asaka seen ñeenteelu rubuul usri la ñuy génnee ñu dundal leen payooru ku joxe seen alal ji lépp ko asaka xoolal xeetu yonent bi rubuul usri ni sa alal mën a toll nu mën a toll ba xëboo di ay milliards jëlal sa portable rek nga diviser ko par 40 somme bi mu la jox rek loolu mooy asaka ja 1 million boo ko doon diviser par 40 25 000 la kon mu sa alal toll daal yow boo ko defee total ba pare 20 millions la 30 millions la 40 millions ya neel diviser par 40 boo defee diviser par 40 somme bam la jox mu génn ca portable ba rek wala machine à calcul ba rek loola mooy sa asaka kooku rubuul usri lay tolloog ñoom nag rubuul maal lañ daan joxe mu sa alal toll da nga koy xaaj ñeenti xaaj joxe genn wàll ga 4 millions 1 million 40 millions 10 millions mu ne ko ñii nag rubuul usri te kat buñ génnee rubuul usri ma jox leen payoor ak ku joxe asaka lépp ci seen alal mu ne ko tamit sobe bu dalee ci seen yére duñ ko dagg danaa leen jox ndox muñ koy fóotee bu fekkee dafa laal ci seen yaram wi buñ fa nekk di ut buñ koy xeetee ñuy ca aju wala buñ koy xoosee dañuy jël ndox rek raxasee ko muy set kon lii lépp xeetu yonentu yàlla Moussa amul ko fa Moussa ne yow yàlla damaa bëgg teraanga yi ma jox yépp ak xéewal yi nga jël ko te def ma may kenn ci xeetu Sayyiduna Muhammad yàlla ne ko Moussa yaa weex bët paase nga ta xeet woowa ñëwaguñ doy loo xam li ma la jox rëy na lool def naa la ngay nëbb yu mursal ñaareel ba dégg nga sama kàddu directement ci lu duhut jaaraleeg malaaka amul waasita ma boole la ca ulul asmiya xeetu Sayyiduna Muhammad mënoo cee bokk ndax ñooñu ñëwaguñ te yow yaa ngi ni da ngay paase kon yonentoom lëmm bu bëggee bokk ci xeetu yonentu bi te delloo risaalatoom nga ak nubuwatoom nga kon bu la yàlla mayee nga bokk ci xeetu Sayyiduna Muhammad te ñaanoo ko dëgg yàlla defal na la teraanga bi rëy waaw mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari loolu ku ca yàlla boole dëgg war ngaa sant yàlla te góorgóorlu Moussa nag weex bëtam googu gannaaw bi mu sàkkoo lim sàkku yàlla ne ko lii laa lay may la koy wax si nii nag moo tax mu ne ko xaala mu ne yaa Moussa yow Moussa inni naka man istafaytuka tànn naa la ala naasi ci nit ñi sa jamono bi risaalati ci jox la sama risaala wa bi kalaami ma wax ak yow direct nga dégg ko faqul kon jàppal maa aataytuka li ma la jox ta nga doyloo ko wa kun nekkal mina shaakiriina bokk ca way sant ña wa katabnaa bind nañ la woon ñeel ko fi alwaahi ci xaliwaam ya fukk lañu woon xaliwa gi nekk taxawaayu Moussa di fukki xasabu min kulli shay lépp lëf luy jëriñ ma nga fa ma way satan mu nekk jëmmi waare wa tafsilan ak ak fasale li kulli shay ñeel lépp lëf fa xusaa jàpp ko bi quwwatin ci farlu wa amur na nga digal qawmaka sa nit ña yaaxusoo ñu jàpp bi ahsanihaa la ca gën a limtu fa uriikum danaa wan leen daaral faasiqiina këri kàccoor ya sa asrifu danaa wëlbati an ayaati wali samay kawtéef la gën a ñi nga xam ne yatakabbaruun ñun danañu réylu fil ardi ci suuf bi xayri xaqi réylu boo xam ne sax teg wut ci dëgg wa in yaraw buñ gisee kulla ayatin bépp kawtéef laa yeneen duñ jëm bihaa ca moom wa in yaraw buñ gisee sabila rusdi yoonu njub laa yastaxisoo duñ ko jàpp sabila muy yoon wa in yaraw buñ gisee ba tey sabilal xayyi
yoonu sankute yettaxisuhu ñu jàpp ko sabilan muy yoon zalika boo gisee nañ ñu koy def bi am nañ ci saw bi naka ñoom kër sa boo dañoo narloo bi ayat naa suñ kawteef yi wa kaanoo nekkoon nañ raafee nekk ñu sàggan anaa wali suñ kawteef yi de kon lii la yàlla wax ak Moussa ne ko jëlal tawreet jiisaayu sëfu juróom-ñaar fukki gëlëm la mu nekk ci ñu bind ko ci fukki xaliwa yi rëy lool ba boo taxawee bu Moussa taxawee mu toll ko ci bopp ay waaraate moo ci nde ak ay digle xam na ay tere mooy téere bi gën a niru alquran moo tax foo alquran tuddee bu yàlla tuddee alquran rek tudd tawreet ñaareel bu tuddee tawreet tamit tudd maanaam alquran mooy téere bi ko gën a niru ci téeméeri téere yi ak ñeent léegi nag mu ne ko kon jëlal loolu te doyloo ko te nag nga xam ne këri kàccoor ya la jiitoon dinaa leen wan fañ dëkkoon kàccoor yooya nag nit yonente yàlla saalixu ya fañ dëkkoon ay kàccoor ñoo fa dëkkoon nit yonente yàlla aad ña yàlla yónni woon ci ñoom Huud kon muy seen yonentu nit Huud ña ay kàccoor lañ woon seen place ab kàccoor la demee ñooñu jiitu woon la ay kàccoor lañ woon fañ dëkkoon nekk ay kàccoor waaye nag daaral fasiqiina baat bu yaatu la bépp place boo xam ne dañ fay moye yàlla rek ay kàccoor dëkk fa topp seen bakkan foofu këru kàccoor yi la waaye bépp suuf bu ñuy toppee yàlla di fa jàngal Alxuraan di ko sella rek foofu mooy daaru saalihiina yi moo tax suuf du gënanteeg moromam lu dul ña ko dëkkee buñ gënee rek suufoo sa gën waaye ña ko dëkkee buñ xéesee rek suufoo sa di xées boo gisee Makka ak Madinatul Munawwara nekk suuf yi gën ci kaw suuf ka ko dëkkee ak ña ko dëkkee dañoo nekkoon ñu gën ci kaw suuf muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon nag palaasam ya mën taxam ak benn suuf yeneen suuf ya tamit noonu lañ mel rek ña ko dëkkee daal buñ baaxee rek suuf sa baax buñ bonee tamit nit ñi ña maanaam suuf sa bon suuf ndab rek la ndab nag xàmmeeku ku ca def ngooñ xàmmeeku ku ca def ceeb loo ca def rek mu jox la ko kon ñoom ñoo yem képp suuf ak maanaam daal suuf ak saako ñoo yem moom xàmmeewul sol xaalis xàmmeewul sol ngooñ kon ñoo yem képp kon ña fa nekk rek ñoo koy defar léegi nag mu tofal te ne wala fi na gaaye nga xam ne kër sa boo dañoo narloo bi ayat naa suñ kawteef yi wala liqaayil aaxirati ak dajeeg bis penc muy bis bu mujj ba xabitat si peeko na amaalum seen jëf ya xaal yu gisaw na déet di fayof leen illa ma kaanu fayof loo xam ne nekkoon nañ yaamalu na di ko jëf su ko defee tamit nag wattaxasa jàpp na xawma Muusaa nitu Muusaa ña min baadi ca gannaawam min xullihim ci seen takkaay yañ xàbboon uñ lam yëkk loolu nag dafay ne tamit xissa waxoon naa la ne yonentu yàlla Muusaa bi yàlla nammee sowe ko dafa waxoon ne ko na nga rañaan ak sa nit ñi buñ fanaan ci seen néeg yi yonentu yàlla Muusaa ne bàyyi leen làmp yi muy tàkk ndax xibt yi waa xibt yi duñ gaaw a xam ne ñun génn nañ ba lañ koy yëg rek fekk ñun sori nañ Jibril dimbalee leen famille xibt bi yëpp kër bu ne mu rey fab jànq ñu koy hittewoo seen dëj yooya ba ñuy nemmeeku seen dëkkandoor yi rek fekk na ñooña génn nañ dëkk ba fekk nag dañoo xàbboon takkaay ci niti Firawna yi waxoon naa la ko ngir xew buñ amoon muy céet ndax ñoom xamuñ dara ku ci bëgg a sol ñu leen yu rafet sax da ngay dem abbi ku ci bëgg a sol takkat seen dem abbi waaye la ñuy àbb kat ñoom ñoo ko liggéey moo tax nag bañ ko àbbee ñu nationalité ko bañ koo delloo ànd ak yonentu yàlla Muusaa jéggi géej gi dem yóbbuwaale takkaay yooya dañ ko yóbboo nag yonentu yàlla Muusaa dénk gannaawam Haaruna ne Haaruna yaay sama mag yaa ma wuutu ci sama njaboot li ma doon wax ko li ma doon jëf ko fi ma toogoon ci sama fauteuil bi toog fa wuutuma ci waaye ñaareel kilifa bu ne lam man ci njabootam bu wanee gannaaw kam koy wuutal du ko man loolu moom borom kër li man ci kër borom kër rekk ko man léegi nag wane na gannaaw yonentu yàlla Haaruna dafa lewetoon lool laa biir lool ñu sopp ko lool ba far yàq ko Muusaa ñàng lool naqari deret lool gaaw a dóore ñoom ñëpp ñu ragal ko moo tax ban demee gannaaw rek mbir ma nooy Muusaa ne fanweeri fan laa leen may ci laay ñëw fanweeri fan ya jeex te fam nekk ci xalwa ja mënta génn mënuñoo bind leetar te yàlla yokkal na ko ci yeneen fukki fan te waxoon naa la ko gannaaw fukki fan yooyu yokku ca nag
ñu ne waaw ana Moussa gisantu ko te fukki fan la waxoon fanweeri bi fan jeex na kon dafa génn àdduna rek ñu delluwaat ci seen bakkan. Moussa Samiri yu am occasion Moussa la tudd ñu koy dàkkantelee ak Samiri yi doom la ju judduwut ci yoon te waxoon naa la seen doom yi judduwut ci yoon yëpp comme seen bàyyi Israël ya seen bàyyi bu nekkee Israël seen yaay yi nekk Xibtiyatu préwut kon dañ leen askan ci seen bàyyi doom yi judduwut ci yoon yëpp ak ñu juddu ci yoon yëpp dañoo jéggi xale géej gi ànd ak yonentu yàlla Moussa foofa seet buñ naan kii naa fee xalaat kii gëm naa kii gëmu ko loola moom booba da doon sooy aw askanam rek ay mbokkam moo tax ñëpp ko topp ca mbokkam ya sooy na leen nag yàlla dogal na fanweeri fan yi jeex na gisul Moussa Samiri ñu woote ne leen takkaay yi ngeen jëlee woon ci niti Firawna ya duhut leen i leew de ñëw leen ngeen dajale ko jox ma ko ma def ci loo xam ne njariñ lay doon yéen ñëpp ngeen bokk ko waaye kenn amul droit di ko takk te ab ku doy waar la moom mooy ne mu léegi nag mu tëgg yëkk wa mu jël or booba tëgg ca melaw yëkk ba mu amee ay tànk amee jagañ amee ay béjjën te moom yonentu yàlla moom moomu Jibril moo ko yar ndax wax naa la judduwut ci yoon yaayam ba mu ko juree da koo sànni ngir ragal dajeeg Firawna mu ray ko waaye tamit mu sànni ko ngir ragal gàcca ñaar yi moo taxoon yaayam ba mu ko juree rek mu sànni ko yàlla ku nam nga dund Jibril di war a aw fas di ko fa fekk di balal soow ci baaraamam mu koy macci ma gaaw lool mu gaaw a xàmmee lool mu fi ba gis ne Jibril mii bu ñëw dafay war a aw fas te fas wu war man seetlu naa ko fu tànk ba dëgg rek bu ko teggee mu sax ñax kon tànk fasu Jibril bii ci la secret dund nekk mu fexe ba tibb ca suusoo sa denc ko danaa ci masa am soxla denc suusa bi Moussa demee ci xalwa ja mu tëbb yëkk wa ba mu nekk melow yëkk mu jël suur soo sa mu jëlee woon ca jeexitalu tànk fasu Jibril wa sotti ko ca gémmañ ga rek mu dund commencé nañ ñi comme nag yi mu ni hada ilahukum wa ilahu Moussa fa nasiya lii de mooy seen yàlla ji mooy yàllaay Moussa ji moom la Moussa di seeti rek ñëw leen ngeen wër ko di ko jaamu gaayam yo wër ko di ko jaamu ñu Moussa jéggi woon ma jox la som bi ñépp ko doon jaamu ba mooy fukki junne nit ak ñaar rek ñoo jaamuwul yëkk wa ñu koy su dootal tëgg ko di fecc wër ko di fecc rek ñoo ñu njëkk indi fecc Moussa nag daal di bàyyeekoo ca ba mu nekk ca xalwa ji rek sama borom ne ko yaa ngi xitteewlu defar sa nit ñi de mais ab saay-saay yàq na sa gannaaw Moussa xenu xaliwa yi ñëw mer lool jàllar di ko jël ya aliwa ya wéer ko ba mu ko wéeree ba pare ñaari loxoom yi dara nekkut ca kën njëkk a engagé mooy magam ji moo ko mag de waaye dafa jël benn loxo ba téye ko maanaam kawaru sikkiñam bi jël beneen loxo ba téye ko kawaru bopp bi gësam ko ne ko ni ma xuutoo moo bon yow sama mag ji ma bàyyi la sama njaboot jàpp ne da nga defar seen gannaaw nga bàyyi leen nii seetaan leen ba ñuy jaamu yàlla ba ñuy jaamu aw yëkk di bokkaale mu ne ko wallaay yow sama doomi ndey bul tax sama noon yi ndokk ma lu ne def naa ko ci moom mënuma ca dara waat naa ci yàlla dañ maa bëggoon a rey sax boo ma tegaatee lii ma torox Moussa nag ndeysaanam nag xam ne magam ci lim ko wax dëgg la yaramam xaw a sedd ndax am na kàddu yoo xam ne bu la ko sa jabar waxee da nga xam ne dëgg la génn li bu la ko waxee da nga xam ne dëgg la même bu la ko sa doom waxee da nga ko nangu mun na xam ne nag li ko magam ji wax dëgg la mu jàllar bi ko nag sedd ne yow yàlla maa ngi tuub ci li ma def sama mag ji yow yàlla nga ma jéggal sama mbokk mi ma magam bi deful dara ba mu koy jéggalu waaye tudd gi mu ko tudd dafa bëgg a wan ne jàppaloon naa la dara ba ma xamagul li xew mais bi ma waxee li xew jàppalu ma dara rabbi xfir li wa li axi moo tax mu tudd ko foofa ne ko yow yàlla nga ma jéggal sama mbokk mi te mbokk mi deful benn bàkkaar di ba mu koy jéggalu waaye dafa koo bëgg a wan ne ko yëg naa la te jàppalutuma la dara ana Moussa Samiri mu ne maa ngi nii mu ne ko waaw yow moom fay nga xam problème ana nag wu ñu doon an nag wax mu ne ko nag waa ngi nii Moussa jël ko dëbb te nag wa di ko dëbb ba mu mokk rut ba soppeeku sunguf mu jël sunguf ba jëri ko ci géej gi da ko def na njaaxu gaa yi naan ko ci naan Lac de Guiers bi gën a sopp jaamu nag wa usribu fi qulubihim la ijla jàng ngeen ko
léegi nag mu ndeke jëri gi mu ko jëri ci géej gi gaayam naan ko muy Lac de Guiers bi jëne yi lañ defar gën a sopp jaamu nag mu ne ana Moussa Samiri mu ne ko wax yow da ngaa bëggoon mu topp la yow moom kenn du la topp weñ sax dootu la toppati weñ ñaanal ko yàlla ñori yaramam wax bu koy weñ dalee sax muy jooy di yuuxu noonu la def topp àll bi di ànd ak mala yi topp àll bi ba sànku noonu la defee ba dee ba tey kenn gisul bàmmeelam kon képp kuy yàq liggéey gaa yu baax ñi fi Moussa Samiri yu jaar ak maanaam fi Moussa jaar ak Moussa Samiri rek foofu lañ war a jaar ak yow te loolu lu am solo la lu jar a baxi xel la tamit waaye yàq rek di ko defee ci turu gaa yu baax yi loolu baaxut waaye Moussa Samiri yu nii gis na fi Moussa jaar ak moom loo bëggoon ni ñu topp la yow de da nga wax la an taqula laa misaasa waaw ku la wax ku la jegeete nga ne ko bu ma laal ku la jegeete nga ne ko bu ma jege soxlaatuma la kon moom boo ko doon wax actuellement ci jamono ji mooy ki njëkk a corona feebaru corona la ko yonentu yàlla Moussa ñaanal bu ko defee dootul nuyooti kenn du ko nuyu dootul toogatee kenn du toog ak moom mu topp weñ yi dal ci kawam di ko ndiiraan moom lay wax ci nii waxam lay wax ci nii moo tax mu ne maanaam sama borom teg ce ne wattaxasa jàpp na qawmu Moussa nitu Moussa ña min baadihi gannaaw dem ak Moussa ca rendez-vous ba min xullihim ci seeni takkaay yu ñu xàbbee woon ci nit yi Firawna ya ñu jàpp ca xijlam yëkk xanaa kay ci istati mu ne déedéet jasadam jëmm laa wax mu xam yàpp xam deret lahu aju nekk la ñeen yëkk woowu xuwaarun ak bëmm ba ngay bëmm mu ne haza ilahukum wa ilahu Moussa fa nasiya yàlla ne allam yaraw xanaa gisum ne annahu naka moom nag woowa laa yukallimuhu manta wax ak ñoom bëmm rekk la man wala yahdihi mënul leen a gindi sabilan ci yoon kon naka lañ koy jàppee di ko def yàlla ànd ak leenu ittaxasuhu jàpp nañ ko def ko yàlla wa kaanoo nekk nañ zaalimina di way tooñ ci jàpp gi ñu ko jàpp yàlla waaye wala maa suqita fi aydihim ba nga ñaari baat yëpp ngay boole wala maa suqita ba nga fi aydihim ba nga xam ne réccu nañ ci jaamu gi ñu doon jaamu yëkk wa war a aw ñu gis ne am na wut naka ñoom xat dalloo sànku nañ xaaloo lañ wax ne la in lam yarhamnaa wallaay su fekkee yërëm nit ñu rabbunaa borom sunu wa yaxfir mu jéggal lanaa ñeexal ñu la nakoo nan la danañu mujj minal xaasiriin bokk te way perte nga de léegi nag gannaaw bi nga xam ne réccu nañ ndax nit ki bu réccoo rek day jël loxoom dóor ko ci suuf moo tax mu jël ne wala maa suqita fi aydihim nit ñaareel bu réccoo dana jël baaraamam matt ko wiccax moom nga dégg yàlla ne wa yawma yaaddu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu maa rasuli sabila kon réccu foo ko fekk ñaar rek koy wane jël sa loxo dóor ci suuf wala nga jël sa baaraam bi matt ko wiccax ko ñaar yooyu moo tax yàlla appliqué ñaar yëpp ci wa yawma yaaddu ca bële bii wala maa suqita fi aydihim mooy jël sa loxo dóor ko ci suuf léegi ne sànku nañ nag ñu ne bu ñu yàlla yërëmul ñu torox de Moussa dellu si mer lool daal di wax magam ma ne ko yéen a bon ngeen ni hutoo yàq sa mbooloo mi jàllar bi ko ne yéen a yàkkamti maa ngi dem di huti téere bu ngeen war a ñëwaguma sax ngeen bàyyi fi loola lépp dem di jaamu aw nag daal di jël loxoom téye ci kawaru sikkiñu magam ja ak kawaru bopp ba gësam ko doom ji moom mag ji ne ko waaye sama doomu ndey bu ma gàccal bul tax sama noon yi gën maa ree wallaay loolu def naa ko ci ñoom ma ko mënu rek xawoon nañ maa rey sax bul ma boole ci liy fone dama caa ànd dama cee mënu dara rek moo tax mu ne wala maa rajaxa ba nga xamee ne dellu si na Moussa ilaa qawmi jëm ci nisam ña xadd baana mbir mu muy aji mer asifan mbir mu muy aji tab ci njàqare xaala ci la wax ne bi sama xalaftumooni bon na lool ni ngeen ma hutoo min baax di sama gannaaw ajiltum ndax da ngeen a yàkkamti amra rabbikum ci mbiri seen borom muy téere ba ta ñëwagut wa alqaayu wéer na nga koy firee al alwaaha fukki aliwaya wa aqasa mu jàpp bi réesi aqihi ca kawari bopp mbokkam ma boole ko kawari sikkiñ ba yëg juróom ndu leen mi ngi koy dipp illeen jëm ci moom xaala mbokk ma ne ko yab na xaalam na umma yow sama doomu yaay sama doomu ndey idal xawma naka nit ñi istadaafooni dañ maa lompalloo wa kaadoo xawoon nañ sax yaqtulu ni di ma rey kon nag falaa tusmit bul ndokk bee ci man al a'daa noon yi wala tajal ni bul ma boole ma al qawmi ma ànd ak nit ñi zaalimiina di ñooy tooñ xaalam na umma loolu la ko wax kon nag bu ma boole ci ñii tooñ man ànduma ci de damaa xamut pexe rek maa ngi doon wax yem na umma fekk dafa xasaf yaawu ni daaga xaalam na umma
wallahi damaa amul pexe waaye bokkuma ci. léegi nag Moussa rus ndax am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee sa kilifa wala nga wax ko sa njaboot te laajoo ko benn argument bu indee argument rek yaay mujj rus rawatina nag li mu wax mu mën ko argumenté te mu leer naññi mu xamal ko ne ko yow maa ngi lay waatal ne xawoon nañ maa rey tere naa leen ba sonn mënuma ca dara li nga man ci moom mënuma ko ci ñoom. Moussa nag di mi ngi jégalu yàlla yow yàlla jégal ma li ma wax sama mbokk mi yow yàlla tamit yàlla nga jégal sama mbokk mi ndax moo tax juum man ta ñàkk waaye boo juumee nga nangu ne da ngaa juum tamit lu am solo la. moo tax gis nga da ngay foog nitu yàlla du mer fekk nitu yàlla moo la gën a mën a mer xoolal Moussa ni mu nekkee nitu yàlla bokk ci juróomi yonent yi gën a fort di ulul azmi waaye duñ gisee ñu jëf luñ jëfuwut mbaa ñu wax luñ waxuwul rek dafa mer ba nar a xotti suuf si. léeg-léeg téere yi sax dañuy xaabaabal ne dafa nekkoon koo xam ne bu meraan kawaram ya dafay bëtt mbaxanaam mi di taxaw loolu nag xaabaabal rek la nag wax dëgg yàlla mer ba sa karaw yi bëtt sa mbaxana mi nag wax dëgg loolu xel mënu koo nangu dafa ci am yoo xam ne xisay israiliya rek la merkat la woon daal loolu moom xam nañ ko. imaamu Saafi mu ne ku dul mer mbaam nga moo tax bu mer ci lu jar a mer jar na ko lool moo tax xaala Moussa wax ne rabbi yow sama borom esfir yàlla nga jégal lii ñaal ma wali aqi yàlla nga jégal sama mbokk bi wa adxilnaa yàlla nga ñu boole tàbbal fii rahmatika sa yërmande ji wa anta yow arhamu rahimina yaay yërëm ak mooy yërëm ñi ina lis bi daal gaa yi nga xam ne ittaxasoo jàpp nag al ijla yëkk woo say naa leen xas ne na jot xadda buñ sàngal yàlla mi rek yaay ko seen borom wasilatun ak toroxtaane fi ci dënd gi dunyaa gu dee gi wa kazaalika naka noonu nag gisu la ñuy faye muftarina way duuj ña leen yàlla fayee ci àdduna mooy ne yéen ñi doon jaamu yëkk wa yéen ñi jaamutoon yëkk wa yéen a leen di rey wa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum gaa yi tee jaasi tiim seen mbokk yi di leen jam ñu te yonente yàlla Moussa ya ku def bàkkaar sa tuub mooy ku defut bàkkaar mooy tee jaasi di la cor ba nga dee xam nga loolu boo xamoon suñu xeet ni dana bëri ñu dee de moo tax mu ne kon rey leen seen mbokk yi rek gis nga mbokk foor foofu ngay dégg foofu ngay xamee fooraayu mbokk rey leen seen mbokk yi la bëgg wax mu ne rey leen seen bopp faqtulu anfusakum ndeke saa yoo reyee sa mbokk rey nga sa bopp loo def sa mbokk loo def sa bopp sa mbokk nga ko def loo defal sa mbokk sa bopp nga ko defal moo tax mu ne maanaam faqtulu anfusakum moo kon sa mbokk sa bopp nit mën naa góorgóorlu ba gën ay mbokkam mais mënta góorgóorlu ba génn ay mbokkam nit mën naa góorgóorlu ba raw ay mbokkam waaye nag mënoo góorgóorlu ba romb leen nit mën naa góorgóorlu ba jiitu ay mbokkam mais boo taxawee wàññi sa dox ba ànd ak ñoom xam ku la wéttile dox bu gën a rafet waaye boo leen jiitoo yow kenn nay dox doo xam xorom moo tax bukki ku muus la dañ ko jàppale waaye bukki bi yaa ñaaw sa bët yu xonq yi sa bët yu suuli yi mu ne yóbbu leen ma samay mbokk rek su ma delloo ci samay mbokk rek nga xam ne ñaawu ma de li ma génn samay mbokk ñëw ci yéen rek a tax ma ñaaw waaye ku dellu say mbokk rafet ku dellu ci say mbokk rafet waaye ku wan say mbokk gannaaw foo ne yaa leen gën ñaaw soo ko defee torox soo ko defee wéet lu jar a bàyyi xel la kon loolu la yonentu yàlla Moussa wane léegi nag ma ngi say tofal léegi nag mu ne leen kon rey leen rek ñi nga xam ne ñoo jaamu doon yëg ko ñooy rey ñu jaamu yëg ko loolu toroxtaan la fil xayaati dunya bu yowmal qiyaama yàlla faye leen safara bu nanguwul seen tuub ga léegi nag ma ngi say tofal Moussa ba tey ak fa gaayam yëbbu ji mu ne wala dina gaaya nga xam ne amiloo jëf nañ sa yaati ñaaw téef yi muy ak bokkaale summa taaboo gannaaw sa dañu tuub min baadiha gannaaw ñaaw téef ya wa amanoo ji gëm inna rabbaka naka borom sa min baadiha gannaaw seen ak tuub la xafoorun jéggalaa kon la rahimun ku bëri yërmande la wala ma sakata ba nga xam ne nag dal na an Moussa walis Moussa alxadabu merma axasa la jàpp al alwaaxa li wooye muy fukk wa fi nusxatiha nekk na si lañ ca bind xudan jëmmiñ jub wa rahmatan ak yërmande li gën a ñi nga xam ne hum ñoom yërëhëbum da la ñu ragal li rabbihim ñeel seen borom lii lañ ca bindoon Moussa jëlaat aliwa ya nag commencé jàll leen message ba muy tawreet ci nitam ñi meram ma dal na léegi nag mu commencé di leen jubal di leen orienté ña ca am sens gëm nañ ko ña ca ñàkk sens weddi nañ ko dee dem safara léegi nag Moussa war a tànnaat juróom-ñaar fukk ñoo xamee ne ni dafa leen di yóbbu pour ñu war a tuubal maanaam ñi doon jaamu yëkk wa
yàlla ne ko tànnal juróom-ñaar fukk tànneef ci sa xeet bi ma may leen audience ngay wax ak man ngay dégg sama kàddu ñoom ñu jéggalul tuubal ñi nga xam ne ñoo doon jaamu yëkk wa Moussa tànn ndax boo ko jëlee boobaa bu tànnee parce que fukki giir ak ñaar ñoo ko topp qad alima kullu unaasin mashrabahum waaye giir bu ne bu ca tànnee juróom benn jëlal sa machine nga xool maanaam 6 fois 12 dafay nekk 72 6 fois 12 kon dafay ëpp ñaar 6 fois 12 72 la mu tànn mu mat juróom-ñaar fukk ak ñaar te juróom-ñaar fukk rek lañ ko wax mu ne kon nag ñan ñaar ñooy fomm ñan ñaar ñooy wàcc kenn ku ci nekk wan ne maa gën a xaju man maa gën a jekki maa gën a jege kon foog ma dem xam nga léeg-léeg kilifa def ko taxawal oto ñëpp ñëw dugg mën ta wàccee kenn su boobaa na ñeneen ñëw ne man de naa wàcce ngir kii toog xam nga loolu dara gënu koo rafet ñaari nit taxaw ne ñun wàññi ñu te juróom-ñaar fukk yi dem buñ yàq sa lim bi ñooñu mooy Yuusa ak Kaalib xam nga li leen yàlla fayee ba yonent yàlla Muusaa génne àdduna rek ñoo doon xilaafaam nga xam na cër yoo xam ne ku ko joxe yàlla jox la cër waaw te ay xale la ñoom yàlla jox leen teraanga di toll noonu ñu ne bi mu defee tànn juróom-ñaar fukki mag lañ ko tànn loo juróom benn fukk rek la am mu tànn fukki xale yoo xam ne seen loxo set na amul mag mu sell la amatu fa waaye day seet nag léegi juróom fukki xale pour mën a compléter lim bi te olof yooyu wax ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag yi mu dem seeti fukki xale yoo xam ne amee nañ jikkooy mag mu ñëw compléter lim bi moo tax mag muy xale lu soof la mais xale buy mag-maglu ak a xam solo boo nekkee xale di mag-maglu ci jikko di mag-maglu ci colaay bu yàggee rek nga yore jikkooy mag ñi waaye boo nekkee mag moo xam ne nii sa karaw gaa nga béjjaaw ba weex tal nga ne dama koy ñuulal pour mën a tromper xale yi bañ xam ne man mii xale laa nekk fa di sol kiloot mu ngay xoñ ngay ñàkkee xorom kenn mënu la ko wax nem ba màgget nga bu yàgg nekk fi sol kiloot ak i jiin foo ne yow ba tey maanaam xale nga buy dee gi ñëw dafa lay bett loolu moo ko dal moom nag mu tànn ñu mel noonu ngi dem moom lay wax ci nii ñoom nag bañ demee ba jub muy xabar rek muy tuuru Sinaa yàlla muuree leen benn miir ñu dugg ca biir ndeysaanam dégg Muusaa mi ngi wax ak yàlla nga koy digal muy wax waaw léeg-léeg mu koy tere muy wax déedéet kàddu Muusaa ga la ñuy dégg waaye dégguñu kàddu yàlla la bañ demee ba muureeku ñu ne Muusaa daal li nga doon dégg buñ ko déggut ak li nga gis buñ ko gisut duñ gëm yàlla lan naraa Allaaha jahratan wala lan nu'mina laka hattaa naraa Allaaha jahratan lan nu'mina laka hattaa naraa Allaaha jahratan dañ ko waxee rek fa axazathum saa'iqatu Jibril xaacu leen ñoom ñëpp ñu dee foofu bañ dee nag Muusaa xam ne nag ku tànn sa tànnee fu xeet bi yóbbu leen ci audience yàlla dogal ñu dee yow boo ñëwee da nga dee ñu jàpp ne ñoo fa tànnee fu xeet bi nga tànn leen ñaan sa kilifa bi audience mu may leen yow nga nit ci yow kenn ñu ne ana ñu nga àndatoon na ci audience bi nga ne dee nañ boo ñëwee ñu lay rey Muusaa ne yow yàlla bu la neexoon nga rey leen law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bimaa fa'ala sufahaa'u minnaa in hiya illaa fitnatuka wallaay yow yàlla daal bu la neexoon nga rey leen njëkk lii maa ngi lay ñaan nga dekkil leen xam naa dam leen a jéppi rek waaye seen diiri dee sax jeexagut koo gis yàlla rey te fekk diirab dundam jeexagut waaye jéppi moo tax wala yàllaa ko gërëm bu tax mu rey ko kooka mën naa dekkiwaat te fekk maanaam bis tey du taxaw moo tax bi Muusaa ñaanee rek ñu dekkiwaat fekk na dee nañ lu tolloog bëccëg ak guddi def nañ lu mat 12 heures de temps wala 24 heures yoo xam ne dañoo nekk ci ña nga barsax waaye bi Muusaa ñaanee tàllalaat loxoom rek ñaan ko yàlla ñu dekkiwaat ci saasa loolu nag bu mu la wéer yàlla defaloon na ko asxaabul kahfi juróom-ñett ñooñe wala juróom-ñaar ña ba ñuy daw ngir rawale ji seen diine ba dugg ca xuntuma yàlla rey leen fa lu ma 3 siècles wala bi foo fii kahfihim 300 sinina wasdaadoo 9 waaye ñooña dekkiwaat nañ ba buur ba ñaanee na yow yàlla sama population bii dañoo gëmul dekki gëm nañ dee mais gëmuñ dekki damaa bëgg nga wan leen mandargam dekki buur ba war a tabax benn sànce foofu ñu suuloon ñooñu foofu nekkoon ca xuntuma ba ñuy sànce bay ñëw ñu tracé rek gaa ya dekki ànd ak seen xaalis bu xam ne xewi na bu yàgg
kon loolu am na kon léeg-léeg nit ki foo dégg dee na dekki rek diiram moo jeexagut waaye ku sa diir jeex boo xasee dee ku la mën a dekki nekkatul ci kaw suuf dugut yonent dugut wala yóbbu yàlla waaye lii bu amee nag bu sa biir jeexut boo léegi yàlla ñaanee mën ngaa dekki ab yonent bi yàlla bu ñaanee tamit mën ngaa dekki yàlla lu ne mën na ko ndax inna Allaha ala kulli shay'in qadir alaysa Allahu bi qadirin ala an yuhyiyal mawta jàng ngeen ko kon nag waxtaara tànn na Muusa qawmahu nitam ña mu tànn ca sab'ina juróom-ñaar fukk rajulan ci góor li miiqaatinaa ngir ñëwal suñu rendez-vous bi ba mu ñëwee nag gaa yi ne ko arinaa laa jahratan lan nu'mina laka hattaa naraa laa jahratan falammaa aqbala nga xam ne jàpp na leen rajifatu ab yëngatu muy xaacub Jibril xaañu dee ñoom ñëpp qaala Muusaa ne rabbi yow sama borom law shi'ta bu la neexoon ahlaktahum nga halak leen min qablu njëkk may ànd ak ñun di ñëw fii wa iyyaaya ak man nii manoon nga maa rey avant may ñëw fii atuhlikunaa ndax dañ ñuy halak bimaa fa'ala sababu loo xam ne def na ko sufahaawu gaa ñu def yii minnaa ci ñun in hiya déet ray ji illa tulubu mu nekk sa nattu pour dindi da nga sànq bi yaa ci natt boobu man nga saaw ku la neex wa tax bii mën ngaa gindi man nga saaw ku la neex anta yow yàlla wax wala ñu naa yaay fi méngoo suñu biir faxfir yàlla nga jégal naa ñeexal ñu war xam naa yàlla nga ñu yërëm wa anta yow mii xayru xaafirina yaay gën ca way jéggal ña waqtub yàlla nga dogal lanaa ñeexal ñu fii haa fi dunya ci àdduna bii xasanatan teraanga ak wér ak jàmm wa fil axirati nag ñu defal ci àllaaxira xasanatan xaljaana innaa naka ñun ñii xut naa tuub lañ ilayka jëm ci yow xaala sama borom ne azaab bi sama mbugal usiibu danaa ko jotale bi ci man asaawu koo xam ne neex na ma wa rahmati sama yërmande wasi'at ëpp na kulla shay lépp la waaye nag fa saaktubuhaa danaa ko jagleel li ci ñi nga xam ne yattaquuna ñoom danañu teet ak bokkaale wa yu'tuuna ñuy joxe zakaata asaka wala si nga xam ne woon ñoom yéen danañu gën a biaayat naa suñu kawteef yi lii la yàlla wax ak Muusaa su ko defee kon nag yàlla wax na leen loolu Oustaz Hassan Diouf dama xamal ne tamit waxtu bi jeex na bu ñu fi yàlla indiwaatee suba ci kartanal yàlla ñu ñëw ak yéen ci allazina yattabi'una rasula nabiyal ummi allazina yattabi'una rasula nabiyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari loolu bu subaa ci kartanal yàlla mooy nekk suñu bopp darsu bi yàlla na yàlla yóbbu ñu ci wér ci jàmm ci sutura boole defal ñu tawfiq boole defal ñu taysiir yàlla boole tamit xiir ñu ci boppam dëpp la ñoo ngërmandeem ak yërmandeem luñ ci wax lu leerut gàtt xam-xam la lu ci leer yàlla la lépp ci moom kon tabaarakallaahu ñu ngi sant ñi nga xam ne dagg nañ seen yitte tamit ñëwati tey ci plateau bi jiital ci alxaaji Keeba Njaay di xarit di soppe tabaarakallaahu liggéey ci diine ji waar wu yaatu ta set teg ci imam Malick Diop ak imam Mouhamed Thiam mi di ilimaan ca Caajaay di borom xam-xam Caajaay gëlee la bàyyee ko di borom xam-xam tabaarakallaahu alaaji Malick Njaay ngeen xam ko moom tamit di jàmbaar ci diine ji samp daara ci këram ndongo yi di jàng di tari mu gàddu lépp yal na ko yàlla jàppale tabaarakallaahu sëñ daara Aliou Ka min ngeen ko ci plateau bi moom tamit yore juma yore daara yore xadara rahmatullahi benn baas moo ko tabaxaloon juma am ja yal na ko yàlla beesal yërmande ci moom la mën na ko yàlla na ko yàlla def sant ñi nga xam ne tamit dagg nañ seen yitte tabaarakallaahu ñëw ci plateau bi yal na yàlla fay ñëpp alaaji Njaay bàyyee ko ba Kuccey xaju Ousmane ñaan moom tamit bàyyee ko ba Sama Njaayeen ñëw fekkee si waxtaan wi Ousmane Diop nga xam ne mooy partagé waxtaan yi di ko yóbbu fu nekk tabaarakallaahu nit ñi di ci jëriñoo